la sunu jàmbaar ji ñëw na. salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général de Mouride yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér Serigne Bassirou Mbacké xalifa Daaru Muxti Serigne Abdou Samad Mbacké idmu Serigne Modou Awa Balla Mbacké Serigne Mouhamadan Mbacké xalifa Mame Thierno Aïssa Mbacké ci kilifteefu Serigne Ibrahima Mbacké xalifa Serigne Mbaye Mbacké ak njabootu Serigne Mbaye Mbacké yépp Serigne Makhtar Mbacké ak fédération Muxsinina wal Muxsinaati ñu leen yëgal grand cant Serigne Touba bi ñu amal foofu ca Touba Ndundul mu yem ak samedi le 11 janvier 2025 foofu ca Touba Ndundul Serigne Makhtar Mbacké di ci woo mbokk jullit ak mbokk talibé yi ci grand cant Serigne Touba boobu muy amal foofu ca Touba Ndundul ànd ceeg fédération bi li ci woo kilifa yi Serigne Mor Djibou Mbacké xalifa Serigne Gawane Mbacké Serigne Ousmane Mbacké Baye Fallou Mame Thierno Aïssa Baye Ibra Diop chef de village Touba Ndundul Mor Diop pompier Ibra Ñaan Diop Touba Ndundul jëwriñ Diop Lahi jëwriñ Papa Diop jëwriñ Ousseynou Dieng Adama Ndiaye Touba Ndundul jëwriñ Daado Diop jëwriñ Yandey Diop Baye Fallou Mame Diarra bis ba nag ñu ci fàttaliku Adja Yamati Thiam programme bi bu ñu xëyee daan jàng alxuraanul karim durus ay xasida 14h30 bernde 15h30 ñu dalal gan ñi cérémonie officielle bi tàmbali 16h Serigne Makhtar Mbacké jël ay kaddu 17h cant gi tàmbale ñu amal ay kuréel bu 18h jotee nag xale yi ñu doon jàngal ci daara ja amal fab tari alxuraan bu am solo bu 19h jotee jàpp fajar jàngkat yi daal di tàmbali jàngkat bi di Serigne Ibrahima Samb conférencier ba Serigne Madi Ñing bu ñu ci noppee ñu daal di wéyal zikrulaay yi ànd ceeg kuréel Baye Fall édition bi nag ñu ngi tuddee Baye Ibrahima Ndiaye ak Baye Doudou Ndiaye Serigne Makhtar Mbacké di ci woo mbokk jullit yi ak mbokk talibé yi mu yem ak samedi le 11 janvier 2025 foofu ca Touba Ndundul salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu sëñ Matar lay yaram lay sunu jàmbaar ji ñëw na.